d'accord je comprends donc yaa ngi ci réseau yi boobu léegi commerçante nga yaa ngi def kem dalaay pour amay abonné ndax nit ñi mën laa suivre ndax say jaay mën a gën a yokk mais boobu léegi amoo résultat daal boobu léegi boo publier ay 20 vues ngay am 30 maximum 50 d'accord léegi da nga may baal jox ma s'il te plaît sa compte TikTok ma xool page bi lan moo si nekk. voilà donc déjà avant tout quoi avant ay photo bi rafet vidéo bi jaar yoon n'est-ce pas avant vidéo bi nekk vidéo de qualité ak yooyu noonu yëpp da ngay fexe ba li ngay jaay mu nekk produit de qualité. parce que tey jii nga effectuer benn vente nit ki ñëw jënd si yow si man loolu dafa yomb mais li métti mooy nga fidéliser ko maanaam mu ñëwaat maanaam mu mos dolli moo xam ndax lekk la moo xam ndax ay yére la moo xam ndax ay dàll la ay montre la ala kulli xaal na nekk qualité. deuxièmement fexeel ba da ngay concentré wu si benn niche maanaam tey jii mënoo nekk si TikTok bi tey nga dugal ay drap suba nga dugal ay dàll gannaaw suba ay lekk nit ñi bu ñëwee duñ xam yow si lan nga nekk exactement donc il faut nga focaliser wu si benn niche maanaam par exemple nga ne yow si wàllu njaayum dàll rek nga nekk nit ñi xamee la ko s'il le faut bu dee yeneen business nga bëgg maanaam bu dee yow da nga nekk si ay business yu bëri mais pourquoi pas nga créer beneen compte TikTok jagleel ko ay yére wala beneen compte TikTok jagleel ko ay lekk. ñetteel bi mooy qualité vidéo bi ak qualité audio bi vidéo bi ngay def dafa war a nekk vidéo bu leer ndax nit ñi mën am aisance pour seetaan sa ay vidéo bu weesoo loolu aussi qualité audio bi dafa war a baax nit ñi li ngay wax dañ kaa war a dégg. quatrième affaire bi ma seetlu mooy yow da ngay ñëw rek publier noonu say vidéo da nga war a fexe ba sa vidéo bu nekk nit ñi buñ si duggee si 2 premières secondes yi li ñuy gis dina leen may ñu continuer seetaan sa vidéo maanaam dinañ am envie xam sa vidéo lan moo si topp. loolu la ñuy woowee watch time maanaam nit ki ñaata temps lay def si sa vidéo ndax day dugg sa vidéo rek génnaat parce que dafa ñàkk xorom wala day dugg sa vidéo continuer di ko seetaan amaana sax dem ba bëgg a seetaanaat yeneen vidéo maanaam dugg sa profil di xool yeneen vidéo yi nga def parce que dafa intéressant loolu li la koy permettre mooy yow si début vidéo bi cag nga def benn affaire bu am solo tey ji bu dee wàllu lekk la instant bi ngay maanaam lekk bi boo ko préparé par exemple ceebu jën instant bi ngay daggee jën bi ak instant bi nga koy lekk dugal sa gémmiñ instant yi noonu ngay njëkk a jiital si vidéo bi balaa ngaa def li si topp maanaam loolu day permettre nit ki day dañ kumpa day bëgg xam li si topp loolu la ñuy woowee hook. c'est bon est-ce que yaa ngi comprendre c'est sûr d'accord xaar dama benn appel bu important ni suuf léegi baa ma tëjee bii nii bi may mujjee tey mooy régularité maanaam da ngay fexe ba di constant c'est-à-dire mënoo ñëw di publier tey nga toogaat 2 semaines balaa ngaa publier wala 1 mois balaa ngaa publier non loolu TikTok bëggu ko TikTok li mu bëgg mooy ngay constant bu dee benn vidéo nga mën def par semaine au moins del def benn vidéo par semaine bu dee chaque lundi nga koy def chaque lundi bu ñëw rek dugal sa vidéo bu dee 2 nga mën nga def bu dee 3 nga mën nga def bu dee chaque jour sax mën nga dugal nga def ko parce que plus ngay publier plus algorithme TikTok bi maanaam TikTok si wàllu boppam di la gën a defal publicité di la gën a wan ñeneen ak ñeneen. si misaal bu doon yow tey jii gan nga si benn koñ yaa ngi soog a ñëw si koñ bi kenn xamu la yow weer bu dee yow benn yoon rek ngay génn dem boutique est-ce que loolu nit ñi nañ la gaaw a xam bu dee sax ñaari yoon ngay génn si weer bi est-ce que nit ñi nañ la gaaw a xam mais bu dee au moins chaque 3 jours 4 jours wala sax chaque jour soo ko mënee yaa ngi jaabante dem marché ñëwaat comprendre nga dem boutique ñëwaat dem doxi say soxla dem liggéeyi mais nit ñi dinañ la gaaw a xam noonu la demee si TikTok mënoo ñëw yow wàcc bés nga bëgg di publier benn yoon par mois di génn sa kër benn yoon par mois waa koñ bi kenn du la xam.